di ñaan borom bi subhanahu wa taala feebar bi lëmbe àdduna tey nga xam ni ñëpp la jaaxal subhanallah yal na yàlla musal ñu ci yal na yàlla aar ñu yal na yàlla sàmm ñu zahiran batinan ñi mu jot a dal yal na yàlla may leen wër ak yeneen feebar yu nit ñi mën a am tey ñu nekk ci hôpitaux yi ci kër yi allahumma shfihim ñii mu dalagul yal na yàlla aar leen bëgg lu leen dal kon mbokk yi nañu fagaru lépp lu ñu war a def nag nañ ko def lépp loo xamante ni war nañ ko def nañ ko def waaye nag daal di koy accompagner mooy di ñaan borom bi subhanahu wa taala mooy ñaan mooy suba ak ñaan ngoon yi ñu yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam yooyu da lay aar sa yaram da lay aar sa diine waaye da lay aar la macha allah lu feeñ ak lu nëbbu yal na yàlla sàmm ñu mbokk yi waaye nag nañu góorgóorlu feebar bu gën a ti graaw feebar yooyu yëpp ndax feebar bi àdduna la yem waaye feebar bu gën a doy waar mooy boo xam da lay topp ba sa bàmmeel topp la ba bés penc mooy feebaru bokkaale feebaru bàkkaar bokkaale nag ku deewaaleeg moom mooy yaakaar keneen ku dul yàlla wóolu keneen ku dul yàlla daal di takk ay téere wala boog dem ci ay sëriñ wala dem ci ay seetlu yooyu nga deewaaleeg moom subhanallah feebar boobu da lay topp ba sa bàmmeel mbugali fekk la ba yowmal qiyaama ba ca biir safara te doo fa mës a génn te doo mës a dugg aljanna te doo mës a gis yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla musal ñu ci te feebar boobu moo gën a garaaw yal na yàlla aar ñu zahiran wa batinan allahuma najjina min kulli charrin wa suu wa min kulli fitnatin wa musiba wa min kulli bala'in wa waba allahuma amin ya rabbi